Palu? Salva? Palu? Balik. Salva? Salva bien. Lama ce problème, Ahmed? Quoi? Genre, tu sais, demain, je me que tu es trop distant, tu sais. La fois passée, je suis allé avec ma copine, je suis allé avec toi, je suis allé avec toi, c'est le problème. Le problème, tu as vu le problème? Bah si. Ma sommeil nono? Non, problème, amul. Ah, man de dama gis ni que dang may ignorer tan yi, mo xew? Non non, même pas. Ignorer mo la sax, do fekk ni mo lolu. Da fam luma la def, luma yego. Non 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 non, da fama dara. Non, c'est quoi le problème? Pourquoi mon problème amul fi de? Est-ce que nekul ya xol problème rek? Xam nga nit mom li nga xol la ngay gis. Hmm. Est-ce que do lolu? Mais mon problème amul de yakar na. Mais da nga sañ ci sax? Merci. Ça te va? Yere jëf baay, merci. Bon. Comme lolu nga wax. Mmh. Ben, j'ai appelé lolu. Allô. D'accord, un problème. Allô. Dexigi. Ça va, ouais, bien. Ouais, fanga nekone ba erreur bi. Da am patience. Da nga yag trop nak. Ah. Ma patience zéro. Fanga ne xaar bu ko. Yag yag. Nay ni ko. Ben tay da nga sante de. Dillay, merci beaucoup. Est-ce que yag boy, sante yalla bu baxé. Ça va, la fois passé mo lolu après égalé wuñu sax. Wanga deug, wanga deug. Sama ko copine bi la demon. Bu ne da xamanté ngeen ni ni. Ah, wa nit wa xamanté ni. Okay. Borom bala ko ata xarit. Wa sama copine la. Borom bala. Sama meilleure copine la. Wa may ayam jam. Ayam jam bu baax. Degg ci. Ya gis nga dé. Sal na muna la. Billahi maro. Ça va. Billahi maro. Naka tangay bi. Metti rek. Hmm? Tangina kay. Liggey bi. Wa ñu ci bom di taxal li def direct. Non la, non la. Sénégal mom xam nga dafa so metti. Ma yalla ban nga. Ma chérie ñu dem. Ya bañu dem de. May ñew. Ba yaay cool. Dañu gëna gisante nak dañuy wax. Ba yaag na trop, yaag na trop. Dañuy namanti ko. Jamonoy sem ñu wax la won. Ba légui. Mais yaay mëna bëgg programme bu légui. Gisoo ma ni. Programme. Gis nga? Mais inter class li mo ka inter class li mo rante do wax inter class wa da nga mëna football kay ya mëna football kay wa do ba tont ñu dem après ma rek na to bu def sama par téléphone sama yakam ci dé mo li sama amna ay deugal fekké nga yakam amu problème après ñu déggol après ñu déggol ci dafa so wa après ñu déggante ci quoi xam la man ma ngi dem fekk ma xala dafa ci dafa so man xawma lan moy problème mom moka la mama jaaxal kon xamanté ngeen xamanté nañ bu yagg déssa ba nga dëgg mé ko néw yow loy xaar pour sey yow sey bo da kay mëna pose dama uddi jëfër téna ci kanam ak kanam dama yott xaaliss time is money wa loolu la dé loolu dé c'est ça kala yow mi way amine way yalla nekk ci dara way way ma tay ko fi nekk comme ku lay topato man sam bop dé may topato sam bop dëgg yaa waaw xalé jigéné anañu bay mo xalé jigéné way yow ya bëggul wala yow yaay daw la lo xew qu'est-ce qui se passe bëgg na sax mais xam nga rek boy jigéen mom moy lool dal waaw wala nga gis baay ma tefes rek waaw gisunu la dé def bo def jantal ndol ci xaw lu ñi ha ah boy baay fal fi waaw lool mom bëggal mom lool la yaa dogal waaw mais boy ma lañ joy quoi joy ma lañ joyo len bilay baay mom mais sino yaay cool thank you sant bu baay tay degen degen ngi deg sigi may ni de yow billahi geje gisse depuis class way wa nga deug yow yagana billahi president fosco ngay am fofu beug adina beug xew mais leg ba changer touté rek yaala baana du baay du yaala baana mais kan ñamay setti hmm kan ñamay setti bi bu 2000 francs la bu ñaari dini ki ndam ko neex la assalamu alaykum boy ça va bien yang ci jam bien naka cione yi bien lepp nas yang koy dund bien ci koñ bi nga dekk no man nga ma may dara ka ci bureau bi ñu lek li ni temps bi bari wu de la ce temps la tay bi la yor dama am xaaliss boy sa xam nga sama mag am sa job borom job xewal moy sama mag wala yow lol sa yor nek ci ñak ñi akere sa de mais yang ci jam bu ba li nga def ci orange rafel la de est ce xam nga ni su modern orange ya may sol nga tojal ko ci blanc bi gisoo lañu def ci souf manaya wala sa parce que xol day gisé boy yaa ci jam ci koñ bi nga dekk xam nga ma no pourquoi man nak lolu yenn ma quoi pourtant artiste bu mag la dé artiste bu maga la star la tamit mais kenn xamo man kuma taxaw laaj na xam nga ma nga ni xamo ma quoi est ce xamantay sama xol dafa sédd laaj ma lutax est ce xam nga ni ku gatt bu taxawé ku musut xolam day sédd tay say da mëna sout mais téwul ma téndi la xol boy
ndax dama la bëgg boy est ce xam nga dara yow bo nekkon produit sénégalais duñ la consommer duñu jot ci yow tuba bi ñoy jël dina consommer parce que da nga yëm nga tam neex man yi lay bëgg boy xolal yu neex da boy no tuddu mariama se me rappelle bien mon grand mère hein sama mam mariama la tuddu ndessal mariama ndessal aka baxone mais ndaka tangay bi ya ko dund dafa tang de mais isa est ce meun djublu ci 6h direct quoi pour bañ mu goudi quoi ma baña lek ci satan lu bari ñu djublu ci 6h direct ñu djublu ñu dem na ce si tombe amoureuse avec toi lolu wa mana moy gis la bëgg la lo ci xam soxna ci lolu gaaw na de ah gis ma tay ndang ma bëgg tay ah yeen kañ gën di comprendre ni mbeugël gi légui dañ ko mise en tour ça fa changer nekotul lo xamni da ngay xey di gis nit ki di dekk ak mom suba ngone do ko wax dama la bëgg man la gi nit ki tak mbeugël day dugg ci sa parce que mbeugël légui non la day gis rek mu attaquer boy gën na bëgg la lo ci xam kay néma waw ñu dund man yow xana xamul ni mané suñu digënde dafa né xol ñu tolloy mané waxal su digënde yalla xol ñu tolloy quoi xol suñu dali mané ñu dund xam nga sa bop way xamna sama bop yi yo xamoo sa bop way yum ya yo xalé yi sax légui dañuy toroxal mbeugël do duggal fi wara xamoo sa bop yo ko ya xamoo sa bop sa tente bi ngeen rog risarli son non way may ñu ñuy xanga nan ay xamoo sa bop wala ma deer ngi leen di jey nan da nga mool ngay ngann yow moolo fi dara wa may niki way sa va sa va may niki kay gan man mo xewati non je peux pas en même temps bu may yak tu sais yow da nga ma commencer di yapp li nga def la fois passée noko mune Woy kay way giri yalla 2 minutes ñu lek li yagul kay ñere. Ci 2 minutes awma tan la. Ligi. Da jël tay bi. Ma dama yakam ci waxal mang lay deg. Ligi togal. Ligi. Ñu xana do deg toguma? S'il vous plaît, togal gan. Ah da nga méré la fa passé. Kon xam nga lool. Wa mais da ngay jéggal nak parce que xam nga man bëgguma kudul yow niki. Niki téen bu nga yor ni. Ligi yow. Ak mi nga melni kan mo lay am? Di wut la def nga waxuma ne. Mais bëggumako yow la bëgg liki man ak yow waxna la ke ni lolu mënul nek c'est impossible donc quand tu continues comme ça kon kay baye bama gëm yalla rek paré ci sama digënde yow baye mais légui kon xana dinañ mëna séx dara jamm nga nek sama dara ma nek sa dara yow sama la nga bëgg nek waxal waxal te do baye mu sét amen fokk may dund ak yow ma xam mëm buma mënta nek sax sa copain di nek la nek na nek sa dara sa la nga bëgg ma nek yow nek ay gagne man ak yow mais da ngay baye sey de sey ngay def non non sama yam man pourtant man simple man toñuma kenn de Ouais, je sais, mais ce comportement, c'est un peu bizarre. Dal, d'un gars, il est réglé. Si tu conduis comme ça, tu as un gant. Ça passe que ça m'a maman, ma mère, quoi. Donc, ma mère, ça m'a sauvé. L'homme, il est là. Il y a qu'un an, il y a un bébé. Ça m'a pas. Mais ma mère, il est dans le monde. Il espère que du monde, il est dans le monde. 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 Il dama bëgg bo da bok ci sama ci man mais nak damay muñ gëm yalla ko muñta nek dama ko xossé quoi c'est impossible ça na la bayyi nga nek ci doxal hein man duma la yaxal légui nak dama nek sa chamin cinéma nga sa chamin day diké chamin mais attends mon jouer ou pas